maa leen di fay maa leen di fay. waaw defe naa ne mbooloo mi ñu gis fii tey am na message fort boo xam ne lancé nañ ko nga xam ne président ak ñi nga xam ne ñu àndal ci mbirum góor jigéen ñi. jërëjëf tey mbooloo mi ni ñu ñëwee waral na ni sénégalais yi bëgg nañ dëgg wane na ni sénégalais yi bëgg nañ lu baax sénégalais yi bëgg nañ seen réew loolu la sénégalais yi wane tey nekk ci digg naaj wi seen diine jaral leen ko yàlla subhaanahu wa taala jaral leen ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaral leen ko parce que ñoom ñoo ni ngóor jigéen bëgguñu ko ci àdduna bi kon képp koy jullit war nga mën a taxaw xeex bu dee dañoo bëgg a lawal ngóor jigéen loolu moo tax sénégalais yi taxaw taxawaay bii nu taxaw ñu rafetlu ko di leen sant di leen gërëm ndaxte tey mobilisation bi koo gis xam ne sénégalais kenn du moom kon nag ñu ngi leeral président Macky Sall que message bi ko sénégalais yi jox mooy sénégalais yi d'accorduñ ci ngóor jigéen loolu la sénégalais yi won président Macky Sall su bëggee jàmm bëgg a continuer jiite réew mi day jiite sénégalais yi ci li nu bëgg sénégalais yi li nu bëgg mooy président Macky Sall ànd ak ay député am ñu voté benn loi buy tere ngóor jigéen wala ñu abal ñu parce que su fekkente ni da ngay jiite nit ñi da nga leen di jiite ci liñ bëgg te sénégalais li nu bëgg mooy ngóor jigéen du fi law parce que ngóor jigéen day yàq askan ngóor jigéen day yàq diine ngóor jigéen day yàq day màbbal ngëm-ngëm lii la ñuy xaar ci président Macky Sall su ko mënee def ñu bàyyi ko mu jiite ñetti at yi ko dese su ko mënula def ñetti at yi ko dese du ñu jiite ñun sénégalais yi day voté loi bi ñu tere ngóor jigéen Sénégal ñu bàyyi ko mu àggale ñetti atam yi ko fi dese mu dem ci jàmm sénégalais yi fal keneen su fekkee mënul loolu ñetti at yi ko fi dese du ñu jiite parce que dootuñu jiite ci ngóor jigéen yi di ko ne di law Sénégal loolu sénégalais yi nee nañ doyal nañ ñun nag sunu xalif généraux yi yàlla da koo tere bu leer ci alxuraan loolu mënatu la continuer ñun nag li ñu wax mooy président Macky Sall su bëggee jàmm na wax député ni projet de loi bi nga xam ñun moom lañ yore ñun waa ànd sàmm jikko yi nga xam ne daañ ko dem teg ca table président assemblée nationale ne ko na voté loi bi pour sénégalais yëpp kontaan ci ñoom parce que ñun amuñu lu dul suñu kilifa diine amuñu lu dul suñu diine te Touba signé na Kaolack signé na Tivaouane signé na Ndiassane signé na Laayeen ni signé na ñëpp signé nañ ne d'accord nañ ci ni loi boobu nañ ko voté képp kuy def yëfu ngóor jigéen ñu tëj la ci kaso bi ba nga dee fa suñu mënul loolu danañ taxaw xeex ak président Macky Sall ak nguuram pour ñu voté loi boo xam day tere ngóor jigéen su ko mënul moom président Macky Sall dinañu abal ñu fal beneen président boo xam nangu naa def li mu bëgg. léegi ni ñu xamee assemblée bi nii bu demoon foofu déggoo li ma wax dama ne la sénégalais yi ñoo moom réew mi président Macky Sall moomu ko sénégalais yi ñoo moom seenum réew ñun ñoo ko fal ñun président Macky Sall kon dafa war a dox ci li nu bëgg ñun su fekkente ne ñun Sénégal yëpp danoo signé ni bëgguñu góor jigéen président Macky Sall da koo war a wax ay député am ni nañ voté loi bi su ko deful moom président Macky Sall su deful loolu dinañu abal. xale yi liñ leen di wax mooy réew jeunesse moo ko yore réew mu jëm ca kanam ay ndawam ñoom ñoo ko fa yóbbu réew mi fu mu bëgg a jëm ñun ñoo ko fa mën a yóbbu ñun bu ma koy wax mooy tout tànk yi nga xam ne réew mi ñoom la soxal kon nag ñoom ñoo war a taxaw seen taxawaay boo xam ni képp ku nar a yàq réew mi ñoom ñu taxaw kon ndaw ñi nañu xam ni seen rôle mooy ñu aar Sénégal aar seen bopp aar seen askan aar seen diine aar seen ngëm-ngëm aar seen ëllëg kon nag président Macky Sall na xam loolu mais ndaw ñi ñamit nañ xam loolu te won ko ni ko réew mi képp ku fi layam-layam yi dag ñu abal. Gratuit.